رمضان يا شهر الإحسان شهر الغفران رمضان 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 أهلا رمضان يا شهر الإحسان شهر الغفران رمضان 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 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi comme niñ ko fas yéene ànd ak yéen ci koor gi incha allahu taala chaque jour ñu defal leen ab dogit ci loo xam ne dafay jëm ci weeru koor bi tey nag li nga xamee ne nii moom lañ leen andiloon maanaam moom mooy njariñu koor loolu nag bu fekkee ne dañ ko wax dafay séddalikoo si ñett yi maanaam dafay defar ruu waaye dafay dimbali société bi ñu mën a jàppalante bu baax a baax waaye dafay defar li nga xamee ne ni moom mooy wér-gi-yaram ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi te moom mooy bu fekkee ne comme ruu gi maanaam dina tàmmal li nga xamee ne ni moom mooy ruu gi dina ko tàmmal ak muñ te it dina fexe ba nit ki mën a tënk li nga xamee ne ni moom mooy bakkanam ba du mën a mooy yàlla suñ borom subhaanahu wa taala te it dina def ci moom li nga xam ne moom mooy ak ragal yàlla gu mat sëkk comme ni ko aaya bi junjee kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqoon bind naa ci yéen li nga xamee ne ni moom mooy woor comme ni nga xamee ne ni noonu lañ koy bindee ci gaa yi nga xamee ne ni ñoom ñooñu jiitu daal ci tegtal ne maanaam di ngeen ragal yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala léegi bu fekkee ne dañoo ñëw ci njëriñu comme par exemple société bi maanaam koor dina mën a delloowaat nit ñi maanaam ñu nasu daal di nekk benn daal di bëgg li nga xamee ne ni moom mooy ak maanu ak yemoo maanaam te it koor dafay def si nit ki li nga xamee ne ni moom mooy yërmande maanaam ak jëflante boo xamee ne nii maanaam jëflante bu rafet maanaam comme ni nga xamee ne tamit dafay ñoŋal ab société ci ab ay wala lépp loo xamee ne ni maanaam yàq la donc kon yaakaar naa loolu lu am solo la ndax dangay gis nit bu wooree dangay gis ne sama dëkkandoo bii kat amul dara nga ne xaaral ma dimbali ko loolu lan la raxma la jëflante it tamit bu rafet la te it def na la nga nekk benn yow ak ñi nga xamee ni moom ngay dëkkandoo ndax xiif moom xiif la rek yéen ñëpp a koy yëgandoo maanaam ci bis bi donc kon yaakaar naa loolu it lu am solo la bu fekkee ne dañoo xool ci côté li nga xamee ne ni moom mooy wér-gu-yaram maanaam dafay laabal li nga xamee ne ni moom mooy sa mbàq gi maanaam dindi ci lépp loo xamee ne ni maanaam ay décès la maanaam bu fekkee ne woor nga daf koy dindi te it maanaam dina organiser yaram bi ba du mën a dem wanag lu bëree bari te it lépp loo xamee ne ni graisse la bu nekk ci biir yaram bi bu wooree loolu day nekk loo xamee ne ni daf koy wàññi donc loolu li muy dëppool rek waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne woor leen te ngeen wér maanaam su ngeen wooree di ngeen wér saamu tasuxu donc kon woor yaakaar naa lu am solo la ci côté yëpp ñu ngi koy wàcce foofu di tuubaat kàddu yu baax di leen waxaat fàttaliwaat waxu sëñ bu mag bi nañuy woor waaye ñu bañ a yemale woor bi ci biir bi rek maanaam tànk yi day woor bët yi day woor nopp yi day woor lépp loo xamee ne ni cër la bu nekk ci doomu aadama rek dañ cee war a woor donc ñu bari luñ ci jàng alxuraan bari luñ ci tudd yàlla ak yu ni mel bu ko defee koor gi gën ñoo mën a jëriñ ñu yemale ko foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf